Diomaye Faye à Touba, un député rappelé à l'ordre par le protocole. Honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké day kër Cheikh xibaar gii di laas yéene kaay nee na du fàtte bisub démb bi muy bis bi nga xam ne ci la fi président Bassirou Diomaye Faye ñëwoon ci dëkk bu sell bi di Touba. kër Cheikh xibaar gi daal di laas yéene kaay ne moom day daa mel ne daf doon jaawale Diomaye en tant que candidat ak Diomaye en tant que président de la République. naka kër Cheikh xibaar gi daal nee ñu moom honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké nekk itam coordonnateur parti Pastef ci Touba benn jamono kat daa bëggoon a dugg ci oto bi nga xam ne ci la président doon dugg protocole bi na ko déet du ci dal moo jamono ji nga xam daal ñëwoon na kër Serigne Mountakha benn jamono daal daa bëggoon a bokk ak président oto bi ñu ne ko déedéet loolu mënul nekk protocole bi ne ko loolu du am daal di koy fere na daal kër Cheikh Ba gi itam daal di bind wax ne la waral nag protocole bi gàntal ko loolu mooy fekkoon na sax président moom oto bi mu dugg réservé woon nañ ca place ki nga xam ne moo di Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir moom nag mu bëggoon a bokk ak oto bi président protocole bi ne ko li ci dal ci fàttali itam nee ñu itam démb foofu itam jot nañoo bloqué maire de la ville de Touba muy Abdoul Ahad Ka bi ba sax fekkiwul kàddu yi nga xam ne ñoo ngi ko doon jokkalante ñoom ñaari kilifa yi xabaar bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ñu sukkandikoo ci laas yéene kaay. Macky Sall a acheté un jet privé à 40 milliards selon Omar Sow ki fi nekkoon ministre conseiller spécial ci kilifa gi fi jóge bu yàggul di président Macky Sall day nee na mi ngi xamal sénégalais yi ne président Macky Sall day jënd na benn jet privé bu toll ci 40 milliards francs CFA maanaam daal. ñeent fukki milliards la jëndee avion privé boobu yi di benn avion privé bu ñuy wax Falcon te itam nee na lii ma leen wax ci fen yi ñu dëgmal di ngeen ko gis mu yor avion bi te nag xam leen ne daf koo jënd di jaare ko ci benn base de montage financier mi ngi ko xamlee ci Seneweb moom responsable politique APR bii nekk ci Yeumbeul Sud day jege ki fi nekkoon premier ministre nekk mooy itam ancien candidat Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba ba léegi daal mënul wanaasu rek mënul muñ benn yoon defet bi nga xam am nañ ko ci élection yi ndax jàpp na daal lu ci bari président Macky Sall moo leen ko teg yéemu ca de tuumaal na président Macky Sall ak njabootam ne daal ñoom dañoo enrichiru ci ndoddu Sénégalais yi maanaam daal dañoo jël alal ju bare bare joo xam ne Sénégalais yi ñoo ko moom bu sukkandikoo ci Omar Sow ba tey nee na président Macky Sall daal dinay génne ci réew mi benn conteneur boo xam ne dafa daal di def or bu bari def ay tableau ay bisu yoo xam ne alal ju bare bare la yóbbu ko ca këram nga nekk fële ca Maroc te itam nee na président Macky Sall mi ngi waajal ak dellu seem ci réew mi nee na fasuta yéenee bàyyi gouvernement bi fi nekk ñu nekk jàmm daal fas ñu leen bàyyi daal ñu liggéey ci jàmm Omar Sow nag wax ni loolu yi nag maa ngi xaar président Bassirou Diomaye Faye dossier boobu mu daal di koy leeral ne daal président Macky Sall jënd na jet privé 40 milliards génn na itam alal ju bari yóbbu ko ca Maroc nga xam ne fa la nekk fi mu ne ci Sénégal la ko xamle communiqué de presse bu bàyyikoo ci parti démocratique sénégalais waa PDS di weddi bu baax a baax xabaar boo xam ne kat ne direct news ñoo ko daal di jàllale direct news day dañoo wax ne premier gouvernement bu Ousmane Sonko bii gis nañu ne daal waa PDS dañu leen cee beddi mal daal day mel ne day wax yéenu daal ne kon ñoom ñoo jàppale Diomaye ba noppi ñu daal leen nag wan ginnaaw PDS na déedéet ca njëkk sax ñoom ñi ngi ñaawlu doxeenu kër see xabaar gi ndax daal nee ñu lan moo tax ki bind kër see xabaar gi bind xabaar bi ñëwul gëstu ci ñun laaj ba xam lan moo waral lu ni mel laajul porte-parole parti bi ki yor kàddu parti bi ba xam waa PDS nu ñu ànd woon ak coalition Diomaye demuñu itam ci cellule de communication bu parti bi waaye xëy rek bind seeni xabaar moo tax nag PDS génn communiqué bii di leeral wax ni ñun waa PDS de ñii leen di xamal ne jàppale gi ñu doon jàppalee coalition Diomaye président dañ koo defoon ci dul benn condition xaaruñu woon dara ci mbir mi ba taxoon ñi di ko jàppale xaaruñu woon sax benn poste ministériel li taxoon ñu ànd ak président Bassirou Diomaye daal ñaar la woon bokk ci benn ngir Sénégal ñaaral ba itam mooy xañ ndam ki nga xam ne moo di Amadou Ba moom mii nga xam ne lu leen dal ñu waa PDS ci élection yi jàll jàpp ne mu leen ko teg ndax moo def ay pexe ba xañ seen candidat bi mu bokk ci ñi nga xam ne kon ñoo di candidat yi waroon a présenté wu ci élection yi te itam bëgguñu woon benn manipulation ci wàllum résultat yi moo tax ñu dem ànd ak coalition Diomaye président waa PDS di wax ne ñoo ngi fàttali ne président Bassirou Diomaye Faye mii dañu koo fal ci falin wu rafet au premier tour sénégalais ci boppam ñoo wane na daal moom la ñu àndal daal di koy fal gouvernement bi ñu taxawal nag gouvernement boo xam ne la bu daal di bu yem la boo xam ne itam dañoo boole seen doole ñoom ndax xam nañ bu baax a baax li leen di xaar sénégalais yi xaar ki ñoom moo tax ñu taxawal gouvernement boo xam ne gouvernement bu yem la ngir fas yéene wuy sénégalais yi ci yaakaar ak xaar gi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci ñoom bokk na ci nag lu ñu wàllum chômage des jeunes xale yi ñàkk am liggéey dundu gu cher gi waaye itam fexe ba xeex wàllum corruption ak itam fexe ba delluwaat institution yi réewum Sénégal seen gëdd secrétaire général national bu parti démocratique sénégalais président Abdoulaye Wade itam yàlla na ko fi yàlla doole yàggal tamee ko wér di rafetlu itam dogal yi nga xam ne fédération PDS Fatick ak Linguère def nañu ko
te moo di sanctionné ñi nga xam ne ñoo nekk seen bopp yi wala bokk ñooy sanctionné responsable yi nekk foofu yi ci ñaari warab yooyu ne kat ñoom bi parti bi joxe woon ndigal ne def leen nangam ñoom dañoo waxoon duñ ko def waaye nag ñi nga xam ne ñoo di fédération yi moom foofee topp ñu leen gis nañu ne daal la parti bi wax mooy militant la ñu def loolu ñu def nag moo dëppeeg discipline parti bi ba tax na kon ki nga xam ne président mooy président Wade mi leen ci kañ ci doxalin woowu yi fait à Dakar le 15 avril 2024 la déclaration surprenante du président du CNC Birame Souleye a raison. Le président du comité national de session CNC de lutte maanaam ki jiite làmb ji rek Bira Sène daal dina yëkkati kaddu ngir nag défendre ministre de l'énergie du pétrole et des mines Birame Souleye Diop ginnaaw coow li nga xam ne am na ci kaddu yu mu yëkkati fan yi ñu génn sur kori gi daa waxoon daal ne gouvernement bi fi nekk yees ñoom jërul kenn di leen tuddee làmb ak football ak yu ni mel nekkuñ ca yooyee déclaration boobu nag jur na ay réaction yu bari waaye de ki nga xam ne mooy jiite làmb ji de moom gisin wi ci ñenn ñi am gisewu ko noonu kër Cheikh Bara gi di record ñoo ko daal di laaj mu tontu ci record nag kër Cheikh Bara la goo xam ne dafa spécialisé wu ci wàllum tàggat yaram sport Bira Sène day moom mi ngi jéem a daal wàcce dënn yi ngir dellu si waat xel yi ci kaddu yi nga xam ne ministre bi yëkkati na ko ne daal kaddu yi gis ci dara daal lu aay ci gàttal nee na itam promoteur yi day ñoom dañuy wax ne yaakaaruñu parrainage yi ngir mën a financer seen ay activité maanaam daal ñiy tëgg làmbu yaakaaruñu ñuy tudde làmb ji lañ leen di jox ngir mën a fay seen ay mbëri yu ni mel nee na gis naa ñu bari ci acteurs yi daal di réagir ci wax ji waaye de maag ñoom bokkuñu gis-gis ci mbir mi man daal wax ji daal gisuma ki dara lu aay rien de méchant gisuma ki daal leen loo xam daal lu ñu mën a wax la surtout nag comme promoteur yi ñoom nee ñu du wut parrainage la ñu yaakaar ngir mën a financer seen ay activité moom daal li mu wax mooy nee na li may wax daal mooy maa ngi woo acteurs yi ñu concentré wu ci événement yi di ñëw ci wàllum làmb mooy drapeau chef d'état bii di ñëw ak wàllum itam champion d'Afrique bi ñu amal ci place yi ci wàllum bëreeg yu ni mel waaye itam maa ngi ñaanal ministre bi li ñu ko dénk yees mu am ci réussir ba tey moom mi nekkoon président du comité régional de session lutte de Kaolack daal di nag jàppale kon ministre bi daal ci kàddam yooyu mu wax daal ne am na yeneeni yoon yuñ mën a jaar ngir jàppale làmbu lu bokkul ak parrainage nee daal man am naa confiance bu baax a baax ci gouvernement bi fi nekk daal ne daañu def lu ñu man ngir développer làmbu d'une manière globale ñëpp gi ci seen bopp moom daal la daal di xamle waaye daal nee na li ministre bi wax dégg wu ci ne état bi dañoo nut a jàppale làmb déedéet gisewu ko noonu lu ñeel nag fal gi ñu fal jëwriñ ji ñu dénk ñetti mbir muy sport ak jeunesse ak culture muy soxna Khady Diène Gaye moom day Bira Sène nee na loolu day am na ci yaakaar lool moom fal gi ñu ko fal soxna soosu ndax ku am expérience la ci mbir mi domaine bi ñu ko fal lu mu xam la ba tax daal nee na am na yaakaar ne moom soxna si ñu dénk wàllum sport ak culture ak wàllum jeunesse jàpp na dina réussir ndax nee na xam na ko te xam na ne comme compétence la te fi ñu ko fal itam fu mu xam la kaddu yi Bira Sène mi jiite CNC de lutte